lay dindi lënt lënt mooy laaj borom xam xam yi. Lënt lënt la koy dindi nekkut dellu ci ndongo buy tàmbale jàng déedéet, ngir la nekkoon aade salaf saxaaba yi ak ñu ñëw seen gannaaw mooy dellu ci borom xam xam yi. Jamono ji masalan bu nekkee da ngaa bëgg génne dem jihaad wala def marche wala ay manifestation wala dal ci ko nguur bi wala atte ci nguur bi ni nekkatun jullit, lan moo la war? La la war mooy nga dellu ci borom xam xam yi nga daal di lay laaj. Bu nekkee borom xam xam yi tere nañ la, nguur gi tamit tere nañ la, lan mooy la war ci gannaaw loolu le? Bu nekkee loolu ñu atte njuumte am na ci, njuumte boobu ci ñoom lay dellu ngir yow sa jaan wàcc na. Kon boog la nekkoon aada ci salaf mooy dellu ci borom xam-xam yi ngir ñu teggile say lënt lënt, laaj nga kenn, laaj nga ñaar, laaj nga ñett, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci benn kàddu. La war ci yow mooy nga dal di wommatul waxu borom xam-xam yi. Naam, ngir lënt lënt li koy dindi mooy tettal ci alquran ak ci sunu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma nag dindi ay lënt lënt ak i dëng dëng ci ay dessin animé wala ay fo wala ay kaf wala ay théâtre, déedéet loolu nekkul yoonu salaf ci dindi ay lënt lënt.